أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokk bàyyi xel seen jotaayu Al Bidaaya mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen di ñaan sa borom ak jàmm leen si liñu beneen yoon ci seen jotaayu Al Bidaaya ki leen ko amal seen mbokkum taalibe seen donga da jàng ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak àjjuma ju nekk tey di alxames toll suñu jotaayu ñeent fukk ak juróom-ñaar muy numéro 47 di sant yàlla bu baax a baax di baalu xaq mboolem jullit yi di leen baal xaq te di ñaan suñu borom mu mbooleen mu jéggal te boole ñu ca xaaj ba jëm déwén ndax bis bii di alxames ji dafa tombeek muy bisu Ashura digle ci ay jaamu yàlla yoo xam ne yu am njëriñ la waaye bis bi itam tombeek ay xew-xew yu am yu bare bari ci lislaam yoo xam ne xam naa ni lim ko do xaj ci jataay bi waaye ñu fàttali ci lu néew rek ak yi nga xam ni digle nañ ko ci bis bii di bisu Ashura kon bis bu am solo la bis bu ñu war a xër ci ak jaamu la mooy bis bii di Ashura bisu tey ji ñu nekk nii su ko defee la nga xam ni sopp nañu loolu ci bisu Ashura bi ku ca woor kon way woori kon mu ñoom itam ñu noonu luñ ca sopp la lool nag sopp ku feddali ko sax nag waaye itam sopp nañu lool nag bi maanaam ku ca seeti ji wopp maanaam ku feebar ci bis yëpp la baax ñu di ko ci seeti waaye rawatina bis bii ni ki doon itam sopp nañ jëkku ci julli ñeenti raka bu ci nekk nga jàng Faatiha benn yoon ak Lixlaas fukki yoon ak juróom Lixlaas mooy qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad raka bu ci nekk nga jàng ko fukki yoon ak juróom sopp nañ itam ku ca saraxe waaye tamit sopp nañu lool ku ca tusngalu waaye tamit sopp nañu lool ku ca lewi ay we waaye tamit sopp nañu lool ku ca maanaam raay boppu jirim waaye nag raay ñeewante sopp nañu itam ak ku ca sangu maanaam ku ci sangu ci bis bii loolu sax borom xam-xam yi nee nañu sangu ga nga cay sangu suñ borom dana def maanaam balaa yi ak musiba yeeg wopp yi nga xam ni ay balaa lañu suñ borom mën na la caa musal ci at mi kon képp ko xam ne ngaa bëgg muslu ci corona mi bu la cangaay li raw kon dana saafara lépp jàngoro maanaam tey dana tax maanaam anti balaa la su ko defee kon cangaay su farata la koo xam ne ci bis bii di Ashura ci koy sangu kon moom itam bokk na ci nga xam ni sopp nañ ko ca lool moom itam sopp nañ ko ca ziyaare borom xam-xam moom itam bokk na ci liñ ci sopp maanaam tamit sopp nañu tamit ku ca yaatal maanaam sax njaboot maanaam berndeel leen ci moom itam comme niñ ko defee biig kon tamit sopp nañu loolu tamit ku ca jàng Lixlaas moom itam junni yoon mooy junni Lixlaas mooy qul huwallahu ahad jooju mu jeex ko jàng junni yoon ci bis bii di Ashura moom itam sopp nañ ko ca lool ak ku ca jàng mooy ñaan gi may bëgg a wax mooy bu njëkk bi may bëgg a wax moom juróom-ñaar fukk yooyu nga koy jàng waaye dañoo bëggoon boo jullee ñeenti rakka yooyu nag nga sësale ko ca mooy ñaan gii mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasir juróom-ñaar fukk yoon koy wax soo ca noppee nga teg ca ñaan gi moom itam subhanallahi mil'al mizan wa muntahal ilmi wa mablagha rida wa adada ni'ami wa zinatal arsi la malja wa la manja min allahi ila ilayhi subhanallahi adada as-sahwi wal watri
وعدد كلمات الله تامات كلها أسألك سلامة برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وهو حسبي ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النذير وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وغير خديمه وأمته وسلم تسليما loolu mooy ñaan nga xam ni juróom ñaari yoon ñu koy wax kon ñu ngi noonu yooyu lañu sopp ci bis bii di Ashura bis bi nag am na ay xew-xew yu bare bari niñ ko waxe mooy du xaj ci suñu bind ndax wax naa la léegi ni la bind bi moom mooy lu jëm ci wàllu Misbaahu Saalik moom la ñu war a bëgg a jàngale su ko defee kon fàttalante ci tuuti muy ay xew-xew yu bare bari bokk na ci ray gi nu rayoon moom seen moom itam ci bis bii la tombeel waaye tamit bokk na ci ñoo xam ni suñu borom moo leen ci musal bokk na ñi suñu borom musaloon yonent yàlla Muusa ci bis Ashura bii la ko suñu borom musaloon ci noonam ya di Firawna ak ñi màndaloon ba ko yàlla xarloo géej gi suñu borom mooy xar géej waaye nit mooy xar géej suñu borom moo ko xaraloon géej gi Muusa jaar ca ak ñamandal bi Firawna sóobu bàkku defee ni moom la ba sóobu ca géej ga ca la ko suñu borom labare moo ko ñamandal waaye tamit bokk na ci ñi nga xam ne moom itam ci ñi nga xam ne ci la leen musal moom itam yonent yàlla Ibrahim ca sawaram wa bu koy ay noonam gasee kam bu mu xóot taal ko ay at ba kàmb ga maanaam jël yonent yàlla Ibrahim sànni ko ca biir kàmb sa war a googee ba ko suñu borom ne yaa naaru kuuni bardan salaaman ala Ibrahim ci bisu Ashura bii la tombeloon kon musal gëm ko musaloon ca sawara woowee ci bis bii la tombeloon waaye bokk na ci musal gi itam yonent yàlla Yunus ba ko jën wa wan ne ba mu koy gëq ci bis bii la tombeloon waaye bokk na ci itam ngir jëkkante waxtu wi yonent yàlla Nuux ca gaaram nga moom itam ba mu teer ci bis bii la tombeloon ak ay xew yu bare yoo xam ne wax daal ngeen xëy suñu waxtu su ko defee kon lu ñu war a jàngale mooy lu aju ci wàllu Misbaahu Saalik su ko defee jëloon nañu keroog baabu sujuudi sahwi mooy buntu ba am solo lool ci wàllu julli ndax day defar julli kon jafewut su ko defee ñu koy jël par ndànk dégg ci gën a yomb su ko defee incha allah ñu dem ñëw daal di toftal ci fàttalente liñ jàngaloon toftal ci liñ bëgg suñu bind bu yees incha allahu taala kon noonu lañ ko bëgg a ànd ak yéen rek def ko ndànk ba mu mat incha allah ngir dégg gën a yomb kon ñu ngi baalu xàq ñëpp tey baal ñëpp xàq di ñaan sa borom mu boole mu jéggal te boole ñu ca xaaj ba yëm déwén di ñaan suñu borom itam ñi nga xam ne ñoo ko fekke woon daaw te wuute ko ren yal na yàlla yërëm leen te jéggal leen yéegi leen ci àjjana firdaws ñun ñi nga xam ne ñoo ko fekke itam suñu borom bàyyi nu fi ñu fekke waat ko déwén ba weesu ko ko yaat yu bare bari te suñu borom ne at mii ñu nekk di at mu barkeel atum xewal atum naataange waaye atum wér gi yaram jay si dul wujud wa alayhi suur sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Khadim kon ñu dem ñëw incha allah. su ko defee kon li nga xam ni jotoon nañu ko indi muy leçon bi ñu jàngale woon keroog dañu la waxoon ni sunna li saawin sajidataani fihima wal yatasahad wal yuslam minhuma wa li naqsi sunnatin taakat qabla salaamihi wa in taaddadat ka tarki tasmiicayni aw i'daa suwar aw gaamaman isnatayni aw jahran asar aw tarki takbiirayni aw incadima tasahudayni aw juluusan lahuma moom lañu leen woon waxoon la ni sunna léef na ñaari sujjóot ngir njuumte loolu def ci julli gi
ñaari sujjóot yooyu nag sujjóotu qabla salaam la ak sujjóotu ba'da salaam. qabla salaam mooy njëkk sëlmal, ba'da salaam ginnaaw sëlmal la. leeraloon naa la ko muy ku bàyyi fu nu war na yeloo nga far fa biral da ngaa yokk fu nu waroon a birale nga far fa yelu da ngaa wàññi. kon bi nga wàññee qabla salaam bi nga yokkee ba'da salaam. ku bàyyi ñaari kàbbar yi moom itam ndaka noonu itam da nga koy sujjóotal qabla salaam. su fekkente ni da nga toogoon bay jóg bi maanaam taay digg ci séddale julli gi taay digg jooju nga dem toogoo nga ñu ñokket ba yàgg nga dir suwaat da ngaa yokk kon baada salaam nga koy sujjóotal. waaye bu doon da nga xam dëgg doo dir si te boo dir si wul qabla salaam moo cay war ndax da nga bàyyi taay digg ak toogaay ba te sunna sa feddaliku la. ndiki noonu itam su fekkante ni dangaa dem bay jóg say oom yi ak sa loxo yi tàqat li koogul da ngaa lunkar rek nga dellusiwaat dara du ca war. waaye su fekkoon da nga sa oom yi sa loxo yi tàqat li koo na nga dellusiwaat itam da ngaa yokk kon baada salaam nga koy sujjootal. mi ngi noonu loolu bokkoon na ci li nga xam ni indi woon nañ ko ci sunu jotaay bee ñu weesu. waaye tamit ndaka noonu itam lu mel ni benn sunna ci wax na la wax ne ñaari kàbbar soo ko bàyyee da nga sujjóot qabla salaam. waaye tam benn sujjóot waaye loolu day nekk ci jullikaay bi da nga sujjóotal qabla salaam bu doon ca julli ayit la. waaye tamit ñaari taay yëpp soo fekkente ni da nga koo bàyyi moom itam waxoon nañ ko da ngay indi taay maanaam da nga indi qabla salaam nga koy sujjóotal. ku bàyyi taay digg ji maanaam bàyyi taay jëkk ji ak ju mujj yëpp soo ko bàyyee da nga ko sujjóotal qabla salaam. kay su fekkente ni da ngaa bàyyi tamit ñaari toogaay itam noonu la demee moom itam da ngay sujjóot qabla salaam. kon lii la ñu indi woon keroog dan la ko doon fàttali. kon su ko defee tey xam naa ni lu gudd ndax li jël suñu waxtu bari na. kon ba mu teel fii la ko tàmbaree min yakun saydun wa naqsun xalla faxallibin nuqsaana wasjud qabla. wa in yakun su fekkente ni daa nekk zaydun ak dolle wa naqsun ak manqué goo xam ne xalla wàcc na ci aji julli gi. kookee day bi maanaam yow mi nga xam ni aji julli ji doole nga dolleek wàññ. waxoon naa la wàññi xa yokku ba yokku wàññi xa. misaal mi mooy saar wi nga waroon na jànge ginnaaw faatiha jàngoo ko andiwoo ko da nga koo bàyyi. xam nga saar woowu ñett dafa daje. ok maanaam nga boole ko nag léegi nga dolli ca benn sujjóot ci benn ci rakkaa bi wala nga dolli ca ab rakkaa kay mat sëkk ngir joom. xam nga kon léegi boole nga wàññi ci julli gi ak yokk ci julli gi. kon léegi lan la ñuy lëngal ci ñaar yooyu. kon loolu dañuy jàpp ni da ngay notal wàññi ka. kon léegi dañuy jàpp ni da ngaa wàññi kon qabla salaam nga koy sujjóotal. loolu mooy fa xallib notalal nuqsaana wàññi nga. ok ñu ngi jégalu ci loolu de xale yi la waaye ñu ngi dugg baax. kon mi ngi noonu mu tekke ni wa in takun tamahadat siyaada wasjud la baada wa fal ibada. mu ne in takun su fekkente ni nekk na tamahadat wàññi ko set wicc. maanaam nga ni siyaadatan tamahadat siyaadatan wàññi ko set wicc maanaam da ngaa dolli kese dolli gu set ngeen dolli gu dara raxut. loolu mooy tamahadat mooy dara raxu ko ak dolli dong la ziyaadat ak dolli dong la. nee na fa sujud laha sujudu baada wa fal ibada bu sa jaam yàlla mate. mooy lan mooy ginnaaw bi nga sëlmalee ba noppi moom laa la wax ne loola mooy baada salaam. wa in takum ndeem nekk na tamahadat di set wecc siyaadat ak dolli mooy dolli bu dara raxut maanaam dolli kese moo fam juddu na nga ko su jot la xaañal ko ba aadal wafal ibada ginnaaw bu sax jaam yàlla matee mooy ginnaaw boo sëlmalee. ñu teg ci lii xam naa du gudd wax naa du gudd lu mel ni ko dolli woon benn rukoo ba benn sujjóot baa nga dolli benn rakkaa bu mat loolu ak dolli la bu dee ñaar rakkaa itam ak dolli la te fekk na du julli suba bu dee julli suba moom da yàqu. julli moom soo ca doolee lu toll ni julli ga yàqu na bu dee dangaa juum. kon nag boo ko tey moom gën waale ko ngi noonu nga ne ko waaw lan mooy dolli kese
te wàññi raxu ko mu tegtal la ni la kal jaari fi sirri mooy dama la waxoon fële ci keroog mooy lu mel ni foo naw yelaw far nga biral fa loolu dama doon leku dara waxul la moom soo waroon a biral nga yelu manqué na soo waroon a biral nga far yelu julli gi manqué na loolu dam naa la wala ci waxoon keroog loolu mooy naqs la moom te naqs mooy xam la salaam naqs mooy wàññi ak manqué léegi na soo waroon a yelu nag nga biral kon loolu mu baax de salaam la waxoon naa la ko ma laa nu fàttali léegi rek sax nag kon ñoom ñaar ñoo yem ci ni da nga koy sujjóotal waxoon naa la ko léegi rek moom laa la fàttali mu tekki ne wa rukunan tazidi wala sax nag wa tazid da ngaa dolli rukunan ab ponk lu mel ni nga dolli benn rakka benn sujjóot ba benn rukon nga dolliwaat ko ca loolu mooy ponk wa zakku fil itmaami aw bil adad mu ne wa sakku sikk sàkka day fil itmaami ci matuk julli gi aw fil adad wala ci limu rakkaaya su boobaa day dees koy maanaam da ngay jàpp notal la gën a wóor maanaam sikk sàkkaral ba amee maanaam da nga julli ba yàgg nga sikk sàkk naan waaw man ñeent laa am wala ñett laa am te fekk yaa ngi julli tisbaar kon jàppal ne ñett la indi beneen mu gën a wóor loolu moo fi fil itmaam ndax matal nga wala mataloo bu fekkente ne fi la adat itam mooy ci lim ba sorewuñ nag ñaar yi moom dematu julli waaye fi na adat mooy ndax am naa ñaar wala benn laa am jàppal ne benn nga am rek waaw jàppal ne benn nga am ndax julli dañoo bëgg wala nga cee génn nga am lu wóor ba pare nag nga def su jëral ko baada salaam ndax sikk sàkk googu kon mat naa bàyyi xel loolu tëri ci rekk ni ci leen daaneele wal akli wa surbi wa nafxin xalla wal qay wa taslimu sahwan kulla wal akli lekk day wa surbi ak naan wa nafxin ak wal boo xam ne xalla néew na waaw bi maanaam aji julli ji day sujjóotal baada salaam mooy ginnaaw bu sëlmalee ba nopp su fekkente ne daa lekk ci julli gi ngir juum wala mu naan ci ngir juum kii dama paaleen lay doon ba am duwéen moom loolu moom waaye nag na lekk nga néew de waaye na boo sàqamee lu bare bari boo ko émi paaleen bàyyi ndóoyeen daw ko moom benn affaire la ko moom julli gi day yàqu kon mos tuuti la wax rek nag ndaka noonu itam waaw maanaam bi maanaam ci tegtal ñu joxe niral maanaam ku gisoon am soow rek nga xëcc ko naan fekk da ngaa juum moom paalin lay doon moom waaw su sëñ am di bàyyi faal gi peut-être waaw mu teg ci ne tamit wanaf xen moom itam mooy nga julli ba yàgg daal romb la nga ëf ko waaw nga ëf ko moom itam su baree day yàq julli gi waaw kay kon xal la da ci am solo mooy bu néewee wal xay i wa taslimi wal xay i moom itam naka noonu itam doomu aadama bi dana sujjóot baada salaam su fekkente ni dafa génne mocc ngir njuumte wala sax wacc ma daf koo not ba noppi mu néew ba noppi nekk lu làpp lu ma ta bàyyi xel la maanaam da ngay julli ba yàgg am waccu génn wàcc ma su fekkente mu néew la ba noppi nekk lu làpp luy loolu kon sa julli nga baaxam waaye nag doon ko sujjóotal baada salaam su fekkente ne nag da ngay julli ba yàgg nga wàccu ma bëri julli nga yàqu na wàccu ma su fekkente ne dafa génn ba noppi soppeeku moom tam yàqu na julli nga yàqu na bu soppeeku kon daanaka comme nga lekk léegi rek génne ko waaw te soppeeku la boobu moom du yàq wa taslimu sahwan kullan mooy yi ma wax yëpp daal baada salaam yi koy sujjóotal wa taslimu sahwan loolooy la mooy koo xam ni maanaam dafa sëlmal jëkk julleem di mat doonte sax ci taam ji mujj la ngir njuumte la ko defee kooku julleem maanaam bu yàqu waaye nag maanaam fekkati dafa juum bu ne daa juum danaa ko yéggal sa julli te sujjóot ba'da salaam kañ la julli ko di yàqu mooy nga sëlmal te waroo sëlmal fekk ne yaa ko tay boobu moom da yàqu moom kay su fekkee da ngaa sëlmal te julli gi matul da ngay yeesal ab i'raab da ngay jóg kàbbar indi rakkaa bu mat sëkk sujjóot ba'da salaam noonu nga koy defare moo tax naa la sëhwan soo ko defee ci njuumte kullan yépp nag ba'da salaam nga koy daal di sujjóotal place yi wala sujjóot ba'da salaam bari na des na nag baax na des na ndax aw ba'da sintayni istawa suma jala aw fi maqalaatil qiyaami kab xat xakas loolu moo xam na ni dañuy bàyyi ba
ëllëg ñu door cee ñëw su ko defee daal tey ji liñ la bëggoon a jàngal mooy képp koo xam ne dangaa dolli ci julli gi wàññi ci julli gi wàññeek dolli nag waxoon naa la ko mooy dangaa bàyyi saar wi nga war na teg ci faatiha bi nga jàngee faatiha ba faatiha daanu danga caa war na sësale aw saar moo xam qul wallahu ahad la moo xam qul a'uuzu bi rabbil falaq la wala sa ca saar yu mag ya la baa naa si yaa xam bi nga man waaye daal bëggoon nga caa teg saar baa nga bëggoon caa teg ab aaya sax nag foofu nga bàyyi ko nag léegi nga bàyyi ko indiwu ko nag waaye nag koo fàtte soo bàyyi nga ñett loolu luy bàyyi nga ñett mooy bàyyi nga jàng gi nga ko war na jàng ni su fekkee biral moo ca waroon bàyyi nga ko ak taxawaay ba nga ko war na taxaw ngir jàng ko kon ñett ngi noonu kon loolu ak wàññi na léegi jëlal yokk gi fan laa ne kon parce que da nga demal ku boole yi wàññi ak yokk léegi yokk gi mooy ku indi maanaam ku julli ñeent rakka ba mat nga indi beneen rakka kon yokk nga benn wala sax nga indi war beneen sujjóot te sujjóot nga ñaar kon yokk nga benn ponk su ko defee kon loolu mooy boole wàññi ak yokk léegi nag ku boole wàññi ak yokk nag li ngay sujjóot mooy xabla salaam moom nga koy sujjóotal xabla salaam waxoon naa la avant ngay sëlmal la mooy soo taay ba taay ji jeex da ngay sëgg siggi da ngay sëgg sujjóot siggi sëggaat sujjóot siggi toog taayawaat daal di sëlmalaat daal di sëlmal wax kay léegi nag loolu moom mooy xabla salaam mooy ku bàyyee wàññi boole yokk ak wàññi da ngay notal wàññi daal di supprimer maanaam yokk su ko defee nga notal wàññi not ko nag su ko defee nga sujjóotal ko xabla salaam képp koo xam ne dangaa bàyyi dangaa yokk koo xam moom dara raxu ko bu set wecc la moom lan mooy yokk bu set wecc mooy nga di beneen ponk waxoon naa la ko mooy tey ko yokk ponk rek ma xaar tuuti mooy di waale tëgg moom xanaa ñu ngi ci yëglu baax su ko defee kon képp koo xam ne dangaa yokk boo xam ne bu set wecc la mooy da nga indi ab ponk yokk ko ci julli bu doon julli ñaar rakka la mooy bu ko bu suba nga yokk ci benn kon su boobaa yokk la kon xabla salaam baada salaam nga ko sujjóota mooy après boo sëlmalee nga siggi si ji toogaat sëggaat siggi toogaat taaye daal di sëlmalaat kon loolu mooy baada salaam waaw loolu mooy yokk bu set wecc bu daa rarasul ginnaaw boo sëlmalee nga koy def moom itam képp koo xam ne nag fu ñu war a na birale yow nga far ko yelu kon suba moom itam kon wàññi nga moom xabla salaam nga koy sëlmalal fépp fu ñu war a na yeloo nga biral fa kon da ngaa yokk kon kooku baada salaam nga koy sujjóotal sikk sàkka su amee mooy ndax julli gi mat na wala matul da ngaa war na jàpp ni matul mooy soo amoon ñett te julli ñeent raaka la nga ni ndax man ñeent laa am wala ñett da ngay bàyyi ni ëmma ñett laa am notal li gën a mag su ko defee nga indi beneen rakka soo paree nga sujjóot baada salaam ndax sikk sàkk jooju nga xam moo xam ca lim ba la naka noonu nga koy def baada salaam nga koy sujjóotal da nga indi la dese rek ngir mottali moom itam képp ku lekk ci julli gi te fekk da ngaa juum wala nga naan te fekk da ngaa juum wala nga ëpp te fekk da ngaa juum waaye nag la nga ko def lu néew su boobaa baada salaam nga koy sujjóotal moo xam da ngaa wàcc moom itam te wàcc ma soppeeku wut moom itam baada salaam nga koy sujjóotal su soppeekoo nag mooy kon laab kon julli ga day daal di yàqu képp koo xam ne da ngaa sëlmal ci njuum te fekk julli gi matul da ngay jóg indi beneen rakka bu ma sëkk wottee ko daal di sujjóot baada salaam kon nag lii la ñaandu woon waxoon ni dañ ko jéemal leeral su leeree loolu lañ ci jublu woon su leerul na ngeen xam ne ndongo lii koy wax ngir ñàkku fasaaxam ak gàttu xam-xamam moo koy waral su ko defee ngeen jéggal ñu bu baax a baax kon mi ngi noonu tey li ñu mën di woon li tax ku xaw a gudd dañoo laal tuuti ci Ashura bi kon ñu ngi jégalu mbokk yëpp rek di leen tuur baax wi nii ruudu ila l-islaam mastata'tu ma tawfiiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh